li xifatil amri ngir waye fuk mbir ma xalal mashhuri ci lañu siiwee ku am ñaari rakka ñu digaloon ko toog foofa taaye digg door a jàll mu juum nag daal dina yëkk tàmbalee jóg waaye nag laata ay loxoom ak ay bëti woomam di taqaliko suuf mu fàttaliku ne moom kat fii ñaari rakk la te dañ ko fee digal mu toog fi taaya mu nekkoon na mun a yëkke tàmbalee jóg waaye ba léegi ñàkkut ay loxoom mbaa bëti woomam lu cay laal suuf day delluwaat toog rek taaya jóg jàll te kenn du ko wax ne ko sujjootal baxandi salaam ndax rek lam ne woon yëkk ba tàmbalee jóg boobu ndolleen amul solo lu woyof la du aajowu muy sujjoot baxandi salaam di ko jàppe ndolleen wa in yufaariqha ndéem dafa teqaliko suuf nag tamaada mu wéy wa sajjada te mu sujjoot qabla salaamihi njëkk salmalam ba li nuqsaanin ngirug wàññi warada got rot na wa in yëkkun ndéem dafa nekk nag rajaxa di dellu ba adal firaaqi ci gannaaw teqalikook suuf fa xukkumuhoo kon atteem ba xukkumaani ñaari atte la xindaman fa ka nga xam ne waa wattu na ndax in kaana ndéem nekk na min qabli i'tidaalin ci njëkk ak yemoo mutlaqan ak nu mën di demee fal yasjud na sujjóot albaxdi sujjóotu baxde salaam fii maa ci la nga xam ne xoqiqa dëggaleef na ko wa in yëkkun ndéem dafa nekk nag baxdul xiyaami ci gannaaw taxaw jonn mutlaqan ak nu mën di demee saxat kon wér salaatuhu julleem nga li zaydin ñeel ndolleen xoqiqa lool dëggaleef na ko su fekkee ne ba mu amee ñaari rakka ñu digaloon ko toog taaya jóg na ba ay loxoom ak ay bëti woomam dara laalatu ca suuf dañ koy wax ne ko jàllal rek te jàpp ne bàyyi nga taaya digg su ko defee nga sujjóot xabla salaam mooy sujjóot bala ngaa sëlmal ndax bàyyi nga bàyyi taaya digg loolu nag mën nga koo jàng nii ba xam ko boo doonee ilimaan ni ngay jiit daal la cay juumloo ndax dañoo miin rek bu amee ñaari rakka toog taaya mën nañoo bañ a xam àtte ba yow nag nga jóg ba laalatoo suuf ñu sax ci la sàbbaal rek toog di la xaar yow nag nga daal delluwaat ànd ak ñoom ca toogaay ba te jàng ñu wax la ne la ndegam laalatoo suuf rek jàllal te jàpp ne bàyyi nga taaya digg kon kii jiite kon na seetlu loolu def lañ ko digal te bañ a jàpp la ko mbooloo may sàbbaal jàpp ne daa war a dellu si teewul nag bu dellu see toog taaya door a jóg jàll itam wax ja gën a wóor mooy julli ga du yàqu waaye nag dañ koy ñaari àtte yu bokkut bi nga xamee ne jóg na waaye laata muy taxaw jonn rek la delluwaat nag toog taaya moom daal demoon na ba laalatul suuf waaye àggutoon nag ci taxaw jonn ba cëree jub mu dellu taaya door a jàll ak bi nga xamee ne moom dafa dem ba taxaw jonn door a delluwaat nag taaya door a jàll ci julli ga niñ ko waxee wax ji gën a wóor mooy ñooye moo képp lu ci nekk dafa dolli rek ñu digal ko sujjóot ba xamdu salaam waaye julli ga dana baax ndax bi nga xamee ne jóg na ba laalatul suuf waaye nag àggugul ci taxaw jonn moom su delloo noonee toog taaya moo xam da koo tey moo xam daa juum rek moo xam ñàkk xam a tax lu mu ci mën doon moom dogu nañ ci ne julli ga wér na dara sikku ca bu demee nag ba taxaw jonn nag te teewu koo dellu ca taaya ja nag sax noonu moom day wax ne su fekkee njuumtee tax julli ga baax na waaye bu fekkee ne moo ko tey moom julli ga day yàqu waaye nag li gën a wóor rek mooy li nga jàng ci téere bi yaar yëpp yam bu ci nekk julli ga baax na day sujjóot rek baxda salaam ndax ndolleen la wa man nafaxa ku wal li sahwi ngir juum fi salaati ci birug julli sajada mu sujjóot
min ba'di salaami ci gannaaw sëlmal yaa axan yow mbokk wa in yakun dem dana nekk hamida dal mazkuri di aji tey li lañu tudd tabbatul kon yàqu salaatuhu julleem nga alal mashhuri ci lañu siiwee anaytu jublu naa bil fami ci gimiñ wa in min an fin dem ci bakkan la fala sujooda déet sujood fii di nekk ci moom duuna xulfin ci lu amul benn wuute di julli ëf ak gimiñam moom dañ koy jàppe ne wax nga xam ne bu ko tayee di julli ëf ak gimiñam julli ga day yàqu su fekkee tëy ko nag day sujjóot rek bax de salaam di julli nag di wal ak bakkanam su fekkee fo rek a tax nee nañu bu baree rek julli ga yàqu ndax day mel ne ku jëf-jëf yu bari yu bokkul ci julli waaye nag bu fekkee ne fo taxul mu def ko kon dara nekku ca wa in xatasta ndéem tisli nga fii salaatika ci sa julli fala tashtaxilan bul soxlawoo bilhamdi ci sant yàlla yaaman yow mi nga xam ne xàq la xellu na wala taruddanna te bul delloo xalaaman ci koo xam ne chammataka ndokkeel na la wala tushammit te bul ndokkeel xaatisan aji tisli bi yarxamuka ci yarxamukallah laakin na dattaraka waaye giléeg bàyyi xalaa nadd bin nekk na ci sopp fala shay eddi dara xalaa man di war koo xam ne xadd fax la def na mu xayrahu lu dul moom boo dee julli tisli lañ soppoon ci ku tisli mu wax alhamdulillahi rabbil alamin yow bul ko def julli gi moo ëpp solo jekki di sant yàlla noonu wéyal rek ci julli gi soo ko fàttee nag ba wax alhamdulillahi rabbil alamin am ku la ndokkeel ne la yarhamukallah bu mu tax nga wax ko lañ daan wax ku la ndokkeel boo ma saatili ba kenn wax la yarhamukallah te daan sopp nga wax ko yahdikumullahu wa yuslihu baalakum wala yaghfirullahu lana walakum te nga boole yaar yëpp moo gën waaye boo dee julli ñu ne la boo tislee bul wax dara xëy na nga fàtte ko mbaa ñàkk xam tax nga wax alhamdulillahi rabbil alamin bu la kenn ndokkeelee ne la yarhamukallahu itam bu mu tax yow nga wax ko dara bi mujjee wax nag moom lañ diisal maanaam di julli dégg keneen tisli nga ne ko yarhamukallah te fekk nga nekk ci julli loolu dañ koo diisal ba am nañu ne boo ko tayee sa julli day yàqu day mel da ngaa waxanteeg moom ci biir julli gi kon ngay julli keneen tisli moytu ko wax yarhamukallah te di ko tey borom saraaba daa wax ne soo ko tayee mbaa ñàkk xam tax nga def ko rek sa julli yàqu dane fa in faala zalika amdan aw jahlan batalat salaatu wa in tatawabta ndéem beli nga la daa salaatika fa sa julli fa sudda na nga sakk dañ koy wax na nga mëdd waaye mooy sakk fa makk sa gimiñ ax yow sama mbokk bi yadika ci sa loxo wan fus te nga tifli ida nafasta ndéem nam ngaa tifli fi saw bi ci malaan bila ixraaji xarafin ci lu génni araf wato bëtti la ba ngay yàq salaatan julli boo dee julli belbeli dañoo bëgg nga jël sa loxo teg ko ci sa gimiñ kon loolu ak sopp la boo dee julli di belbeli nga ub sa gimiñ ci sa loxo bu ndeyjoor moo xam ci biir loxo bi la moo xam ci bitti loxo bi la ndegam ndeyjoor bi la bu dee càmmoñ ba nag moom nga ubbe ko bitti loxob càmmoñ ba te bañ koo ubbe biir loxob càmmoñ ba belbel gi jeexee itam nga daldi jàll rek jàng ñoo xam ne bu ñu belbelee ba belbel gi jeex dañuy tifli yu ndaw mu ne nag su belbel ga jeexee bul tifli yooyu mbaa boog da nga koy def ci sa malaan te fexe ba aw araf bañ a génn lu mel ne tëf bu ko defee rek julli gi yàqu noonu sax la jëmmi yaxub téere bi waxee waaye saraaj bi moom day wax ne su belbel bi jeexee da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng waaye doo sañe sax tifli googu doonte ci sa malaan ngay tifli
ak doonte sax wenn araf génn du tax nga sañ ko noonu la sara bi waxe moom moo tax mu naa fa ida zaala anhu at tataaubu sharaha fi lqiraati min xayri nafsin wala yanfusu wa huwa fi salaati xilaafan li zahiril musannif waaye nag julli ci boppam nag tifli dafa am àtte boppam boo xam ne mën nga koo ber bañ koo booleeg belbeli gi mu ko booleel jàpp nañu ne boo dee julli te aajowoo tifli ndax lor yi daa bari ci sa gimiñ kon mën nga yàbbi lor yi ndànk dem bañ a am kàddu mel ne tëf bu mu ci am wax ji gën a wóor nag mooy su demee nii nga xam ne tifli ga da ko aajowoo ndax lor yaa bari ci gimiñam mu fexe ba yàbbi rek noonu lor ya ci ay yéreem waaye amul kàddu kooku du aajowoo sujjóot bu tiflee nag tifli ga am kàddu moom dañuy seet bu fekkee ne dafa juum rek wax ja gën a wóor mooy day sujjóot ba'da salaam waaye du yàqu su fekkee nag tifli ga am na kàddu te moo ko tey mbaa ñàkk xama tax kon julli ga day yàqu moom la sala bale di wax naa wa in kaana bi sawtin fa in kaana sahwan sajada lahu xalal mu'tamad wa in kaana amdan aw jahlan batalat wa man tafakkara ku xalaat qalilan tuuti li xarrasin ngir am toj aw najasin wala sobe xadd shakka sos sikki sàkk na fii ci moom wa baxaasate mu gëstu wa ay xanate mu wóolu at taxaarata laab ga baadu ci gannaaw ba falaché adi dara àllahi di ko war bittifaaqi nubala ci dëppoog way xellu ña kuy julli am xelam ne yaru ci ndax njàppam yi tojoon na am tojut wala am xelam ne yaru ci ndax yéreem yi wala yaramam yi sobi nekku ci am déet mu xaw caa sikki sàkka waaye yàggul dara mu daal koy wóor ne am njàppam tojut mu daal koy wóor ne it seen sobi nekkul ci moom loola kon dara nekku ca booy xool sax ci saraab al axdar yi ak ni ko aqrabul masalik ande ñoom dañuy wax ne bu dee julli te laata muy tàmbali wóor na ko ne moom amee nag làpp mu dem ba ci biir nag di sikki sàkk ba xam njàppam toj na am tojut wala sobe ngi ci moom mbaa sobe nekkul ci moom lu mu yàgg-yàgg day wéy rek ci julli ga bu sikki sàkk googu saxoon ba mu sëlmal waaye gannaaw sëlmal ga wóor na ko ne moom am njàppam tojutoon te amutoon sobe rek julli googa baax na lay tax julli ga yàqu daal mooy sikki sàkk googee moo wéy ba mu sëlmal te ci gannaaw sëlmal ga itam amaatu ci lu ko wóor ne amee woon na am njàpp ak amewutoon sobe moom la sara bi di wax naa yaani anna man shakka fi taharati aw fi najasati thawbihi wa huwa fi asna'i salati tamada ala salatihi thumma in tabayyana lahu at-tuhru wa huwa fi salati aw ba'da an tammamaha fal amru zahir ay as-salatu sahiha wala i'adata alayhi wala yatarattabu alayhi sujudun wa in istamarra ala shakkihi aw tabayyana lahu al-hadathu aw najasatu thawbi fa-salatu batilatun wal i'adatu wajiba ba mislu za kem kii la fi hukmi ci àtte man ka nga xam ne xaddil ta fata geestu na la daa salaatihi fa julleem nga li sahwin ngir juum xadd sabata bopp sax na laakin na am daxoo waaye tayam nga la daa man fa ka nga xam ne alima xam na yoo xaddu def na ko lim makruhan muy lu ñu sib kama taqaddama naka mu jiitoo woon amal lësi ndaal ka nga xam ne istadbara wan na gannaaw qiblatan qibla la daa zaafa lii fal yu idd na baamu tilka salaata googee julli abadan faaw julli geestu nañ ko waxe woon ci gannaaw moom la ñuy baamu dañ ko sib moo xam daa geesu ci wetu ndeyjoor mbaa ci càmmooñ waaye nag bu fekkoon ne geesu ga teyu ko dafa juum rek kon deesu ko sib tey ko rek la ñuy sib te itam tey ga du tax ñu digal ko sujjóot
bu fekkee nag yëmul rek ci geestoog kanamam waaye dafa ne wañar bit ba wan gannaaw xibla ni ki suñu xibla mi ngi nu féete penk boo xaw a jëm càmmoñ tuuti mu ne wañar bit nag ca geesu ba ba jëm soowu xam ne daa wan xibla gannaaw kooku moom julli ga day yàqu dëgg-dëgg wa man yusalli ku jullee bi xariirin ci sooy aw nazara wala mu xool muharraman duñ araamal xool faqad xasaa kon mooy na rabbal bashari boroom mbindeef yi laakin waaye salaatuhoo julleem nga saxiixatun aji wér la kazaniki nii saariqu shay'in aji sàcc dara fii salaatihi ci biir julleem nga xuzan nanga ko jàpp dafa tudd yett yoo xam ne mukallaf mi di julli ak mu ñàkk julli ñoo ci yemoo dañ ko araamal ci moom mooy sol sooy ba nga xamee ne mooy sooy ba cosaanu sooy bay cosaan moom lañu wax ne araam na góor sol ko nde jigéen mën na koo sol mbaa xool lu araam dañ koo aaye góor ak jigéen ñoo ci yemoo moo xam ne ngay julli moo xam julli wuñu ak sàcc ya fi jàmbur loolu lépp dafa araam day bañ na nga defee ne ku doon julli def ko julli ga day yàqu mu ne la ku julliwaale yére sooy yooyu nga xam ne dañ ko araamal ci góor wala muy julli xool lu araam wala muy julli sàcc ci biir julli ga niki tafu kam dendal jëmmi julli ga wér na kenn du ko wax ne ko julliwaatal waaye nag gum ci séentu yàlla nangu julleem googee julli ni màgge ak niñ ci war a teewloo màggaayu borom bi mu tey ko nag di ca sol lu araama sol mel ne sooy nga bool wurus nañ ko aaye góor sañu ci takk jaar wurus rawante na ceen nga mbaalam ba mbaa yu mel noonu jigéen nag moom mën naa sol yére sooy yooyu ñu wax mën naa takkaayoo ba tey wurus waaye góor moom sañu ko muy góor muy jigéen ku ci julli xool lu araam ci biir julli ga mbaa muy julli sàcc ci biir julli ga wala bu dee góora mu julli sol yére sooy wala takkaayoo wurus na xam ne kon def na lu araam waaye jëmmi julli ga moom wér na kenn du ko wax ne ko julliwaatal day bañ nga defee na rek faaw day war a julliwaat julli ga day yàqu wal tasjud na nga sujjóot al ba'diya sujjóotu ba'da salaam in xalitta ndem juum nga fii xiraatin ci jàng te fii kook dana dikk min xayri qur'aanin di bokk ci lu dul al qur'aan bi kilimatin ci ab baat waahidatin bu di benn wa in takun ndem dafa nekk minhu di bokk ci al qur'aan fala sujjóoda kon déet sujjóot di ca war xinda man fa ka nga xam ne fattu na xellu na laakin waaye isa gayyara ndéem soppi na lafzan baat xadd xolima bopp xameef na ko aw afsada wala mu yàq almaana maanaama fa baadiyun kon sujjóotu baxde salaam lazima war na kuy julli ba muy jàng nag mu juum wax loo xam ne dëkkul foofa dañuy seet bu fekkee lam juum ba wax ko bokkul ci alxuraan moom kon na sujjóot baxda salaam mu mel ne rek ku doon julli wax te teyu ko rek day sujjóot baxda salaam su fekkee juum na lam wax dëkkul foofu waaye nag ci alxuraan la bokk kon ñu seet ba xam ndax loola soppi na baat ba wala maanaama wala déet bu fekkee ne njuumte la soppi na baat ba wala mu yàq maanaama kon na sujjóot baxda salaam waaye bu fekkee ne lam juum ba wax ko ci alxuraan la bokk daa dëkkul foofu rek te it soppiwul baat ya yàqul maanaama kon du aajowoo muy sujjóot moo tax saraaba yi wax naa alkalaamu allazi yaqa'u galatan min almusalli imma an yakuna min alquran aw min gayri alquran fa in kaana min gayri alquran sajada lahu ba'da salaam li anna xukmahu xukmul kalaam allazi yaqa'u sahwan wa in kaana min alquran fa imma an yugayira allafza aw yufsida almaana fa in gayara allafza aw afsada almaana sajada ba'da salaam wa illa fala sujuda alayhi
wa donu asin boroomu gëmentu fi salaati ci biir julli la sujooda de sujood Allah di ko war in kaana dem nekk na xafifan di aji woyof yaa muridan yow ab taalube laakin waaye isa saqula ndem diis na naw mu foo nelawam aadamu baamu salaatahoo julleem ga maxal mu doy ànd ak njàpp ma rum sàkkul rashadan jub kuy julli gëmentu mel ne kuy xawa nelaw su fekkee day nelaw woyof yoo xam ne lu yëngu mu yëg ko kon sujood du ca am duñ ko ca wax dara waaye nag bu dee julli nelaw yoo xam ne diis na te mooy àgg na ci xamatul dara lu yëngut du ko yëg ku wax du ko dégg kon julli ga yàqu na njàpp ma itam yàqu na day aajowoo mu jàppaat julliwaat julli gu yees wax tafaroo jéggale nañu al anina binni lil marid ñal aji tawat waqta salaatihi ci waxtu julleem wa ihfazan na nga wattu qaridi sama way wa misluhu am kemam la tanaxnuhun xaddamiku lit darari ngir lor amma lil ifhaami ndaal ngir déggale ga fa duri xameef na ko makruhan muy lu ñu sipp ku tawat ba muy julli nag tawat ji tax muy binnee ko wonk loola dara nekku ca jégal nañ ko ko julli nag xaddamiku moom su ko defee ngir aajo mel ne baatam daa xaw a fat mu xaddamiku ngir mën a wax bu baax loolu moom bu fekkee muy jàng fatiha xaddamiku ga mënta ñàkk ndax war naa jàng fatiha njàng mu wér bu fekkee weesu na fatiha ja nekk ca saar wa muy sunna daañu sopp mu xaddamiku ndax mën a jàng saar wa njàng mu leer ba tey sax bu xaddamikoo xaddamiku goo xam ne ajuwul ci julli gi waaye ngànta ko waral ni ki daa am kuy nuyoo mu xaddamiku woon ko ne ko daay julli ba day jullee fu lëndëm am kuy ñëw mbañ mu dal ci kawam nag tax mu xaddamiku yooyu yëpp sañees na ko sujjóot waru ca dara waru ca julli ga baax na bu xaddamiku woon nag xaddamiku boo xam ne ngànt waralu ko nag ci lañ am bu wute nee nañu Maalik da caa wax di wax benn ba dane julli ga du yàqu benn ba mu ne su ko teyee julli gi yàqu su fekkee ne dafa juum rek day sujjóot baxde salaam waaye nag ni boroom al axdar yi waxe ak ni ko ci sëñ bi toppe moom tudd ñu benn yoon ne xaddamiku dana yàq julli dañ ne bu ko defee daal te du ngànt nga xam ne bëgg a yëgle dara moo tax mu xaddamiku def na lu ñu sib rek waxul waxal li ma ñeel ka nga xam ne sabbaxa sàbbaal na li ni daay ngir woote ne ko faxal te def nga makruhan lu ñu sib bilam tiraayin ci lu benn werante laakin waaye salaatuhoo julleem nga saxiixatun aji wér la wala yu'maru deefu ko digal bi sujoodi ci sujood yaa man yow mi nga xam ne xaqala xellu na mu ne kuy julli am ku koy woo mu daal di wax subhanallah ba ko yëgal ne ko day julli kon def na lu ñu sib waaye lu tax nag ñu digal ko sujood duñ jàpp ne yokk na ba di ko sujood loo bax de salaam julli ga daal dara sikku ca te du aajo muy sujood am ñu ne sax sibuñu ko ndax addis ba dane kuy julli am lu ko jot mel ni am ku koy woo mbaa lu ko nuru na wax subhanallah sabbal ngir kooka xam ne moom daa nekk ci julli kon ku ko déggee noonu sib gi mu wax sax du ci am waaye noonu la ko al axdar yi andee sëñ bi topp ko ci andee ko noona addis ba dane ida naabakum amrun fi salaati fa tasbihu lir rijaali wa tasfiqu lin nisaa waaye teewul wute moom dafa yomb ci fiq am na ñu ne fi mu toll loolu bu ko defee julleem daa war a yàqu maanaam di julli kenn di ko mu ne subhanallah ñoom dañuy jàpp ne kon julleem yàqu na ndax da ko wuyu mel ne ko waxtaan ak moom balaa sañ a wax subhanallah rek ilimaan ja juum mu di ko sàbbaal nag bëgg mu xam ne juum na
am na ñu ko jàppe noonu. wa in waqafta ndem gag nga gag mooy di jàng ba yàgg nga taxaw mën la caa teg la ca topp fil xiraatu ci jàng ga walam yaftax te gàggantiwut xale ka ci yow yaa xamimiya yow sama xarit arimul kenn fatruk kon bàyyil aayatan aaya waqafta joj gage nga min ha ca moom itan boobee su maqra an topp nga jàng maa la nga xam ne ba adaha nekk na ci gannaawam li tam fu sa ngir nga wéy fa in taxadara ndem gàntal na xale ka ci yow farkaxan na ngaru koo laa tanzur bul seeti almushafa kaamil ba xiina waqaxa ci waxtoom tàbbee muy waxtoom xewee laakin na dat tasxiila waaye giléeg jàppandal wal musaamaxata ak giléeg tabe ba tey ak jàppandal la rek yekkoon dana nekk fi suurati ci saar wa xayril fatihati du fatiha waxuñu fatiha lakinnaha waaye moom fatiha ikmaaluha matalam nga yuraa def na ko gis xatman muy aji war bi mushafin moo xam ci ab kaamil la aw xayrihi mbaaludul moom bilam ci raayin ci lu werante waaye tarakta ndem bàyyi nga aayatan laaya min ha ca moom wala yumkin te jàppandiwut talaafin ak dabaatal fas jut kon na nga sujoot alxabli sujootub xabla na xam waaw wa in tarakta ndem bàyyi nga maa loo xam ne yekkoon dana nekk ak sara di ëpp di gën a bari mooy di ëpp rek min ha ci jenn laaya fa butlaanu salaatika kon yàqook sa julli yu daa def na ko gis kii julli bu dee jàng ba gag gag mooy mënta wax la ca topp loolu mën naa amee ca fatiha ja mën naa amee ca saar wa bu fekkee ne ca saar la moom su amee ko gàgganti baax na waaye su amul koo gàgganti saye boo rek mu daldi rukkoo ndax mot li saaru dañ ko sopp rek waaye néewuñu jàng saar wa lépp lépp mooy tax sunu seemat lenn saar wa rek bu ñëwee baax na waaye nag bu fekkee dafa gàgg ci fatiha moom jàng fatiha day farata kon su fekkee den naa ko kaamil man caa xool gàggante ku jàll loola baax na waaye nag su fekkee ab kaamil bu mu xool mën a gàggantiku amu fa amul ku dend ak moom koo mën a gàgganti mu daal yow ci julli ko rek noona kon ñu seet ba xam la mu bàyyi ca fatiha ja bu fekkee ne benn laay dong la bu ko sujjóotalee xabla salaam rek mu doy waaye nag la mu bàyyi ca fatiha ja bu ëppee benn laay moom julli ga day yàqu wa man fataha ku gàgganti xalaa xayri imaamihi ci kudul ilimaanam fa batalat kon yàqu na salaatuhoo julleem nga xalal asax ci wax ci gën a wér boo dee julli dégg nag keneen gàgg koo xam du sa ilimaan nga daal di koy gàgganti yow sa julli yàqu na na nga moytu di julli dégg keneen di julli kooka gàgg nag nga di ko gàgganti te moom du sa ilimaan bu dee sa ilimaan moo gàgg nag moom lay bëgg a wax laa taftaxan bul gàgganti xalal imaam yi ca ilimaan ba xabla añ yatlubahu ci njëkk mu koy sàkku aw yufsida wala mu yàq almaanaama doxan kon def na la dimbale sa ilimaan nag moom su fekkee ne day jàng faatiha gàgg ca gàgganti ko ndax faatiha jàng ba mu àgg day farata moo tax su gàggee nag ca saar wa daañu sopp nga gàgganti ko ndax mu àggale saar wa ndax àggale saar wa ba tey ak sopp la waaye nag dañuy bañ muy jàng ba yàgg mu ne tekk mel ni day seetantal li muy jàng dafa waaru ci alquran ji nga defeen daagak daal di gaaw gàgganti ko loolu la ñuy bañ bala nga koo gàgganti na la wóor ne moom mii bëgg na koo gàgganti wala mu yàq wax ja jàng-njàngin moo xam ne ku ko seet maxnaama du jub boobu rek nga koy saña gàgganti wa in qad ajalta ndéem wëndeel nga alfikra xalaat ga xalilan tuuti fi amri dunyaaka ci mbirum sa àdduna
naqasta kon wàññi nga al ajra yool ba li annahu ngir naka moom yoo xaddu def na ko lim makruhan muy lu ñu sib fala yakun du nekk mubtilan di aji yàq julli mubtilan ida ma xulli la ndéem néewaleef na ko di julli di xalaat ci mbiri àdduna sib nañ ko waxoon na ko ci gannaaw ba muy tudd doon sib ci julli mu ne nag li fekk bariwut ba xamatoo nooy def julli ga du yàqu sa tuyaaba rek mooy wàññiku ndax kem la nga teewlu ci julli ga rek dañ lay bindal tuyaaba la nga ca teewluwut kenn du ko bindal tuyaaba waaye waxoon nañ la ne la li fekk yaa ngi xam la nga julli mbaa boog boo juumee itam mën nga koo defar bu dee ci àtteb shariha rek moom li xif mu ne nag li fekk bariwut ba xamatoo nooy def julli ga du yàqu sa tuyaaba rek mooy wàññiku ndax kem la nga teewlu ci julli ga rek dañ lay bindal tuyaaba la nga ca teewluwut kenn du ko bindal tuyaaba waaye waxoon nañ la ne la li fekk yaa ngi xam la nga julli mbaa boog boo juumee itam mën nga koo defar bu dee ci àtteb shariha rek moom julli ga wér na dara sikku ca tuyaaba ja nag moom noonu ñu ko waxee rek kem lam ca teewlu rek moom lañ koy bindal tuyaaba bu xalaat yee baree bare na bu mujj xamatul dara ci julli ga xamatul sax nu mu koy defare kon faaw julli ga yàqu na ko dagg te tàmbaliwaat waqul waxal li man ñeel koo xam ne dafa jiñ na machian aju dox yuriidu tëj daanam bayna yadde diggante yaari loxoom ne ko maaxalayka déddi li war min sujoodin benn sujoot boo dee julli am ku nar aw ci sa kanam nga jiñ kook sa loxo bañ mu aw ci sa kanam loolu boo ko defee dangaa def rek lañu la digal kon nag def ndigal dong du tax dara war la ca kenn du la ca sujootloo mbaa dara def nga rek la nga war a def wa misluhu am kemam la man ka nga xam ne kaana nekk na saajidan di aji sujoot xalaa shaqin ci ak wet li jëb xatin yéen ab jë la ñal ko fii maa ca la nga xam ne jalaa feeñ na aw tayyatin wala benn lemu-lemu faqat dong wa tayyatayni ak ñaari lemu-lemu minal imaamati ca kaala ga bi kasril xëy ni ci kasara xëyin nga kasara mooy masque ci suuf day wane ne baat bi firi kaala xëyin nga ja nekk da nga koy masque ci suuf kuy sujjóot bañ a sujjóote digg jëba xanaa sujjóote wetu jëba moo xam wetu jëba la ca ndeyjoor mbaa ca càmmooñ du tax ñu wax ko ne ko sujjóotal mbaa dara wax dañoo taamu rek sujjóot ak digg jëbi waaye bu sujjóoteeg pegg jëba du tee julli ga baax ba tey itam di julli kaalaam lemu benn lemu mbaa ñaar mu sujjóot ca lemu kaala ga dañuy seet su fekkee ne bay tax suuf rek a tax mu def ko def na lu ñu sib bu fekkee nag foofa dafa tàng jër mbaa mu sedd lool ba tax mu sujjóot ca kaala ga dara nekku ca sibuñu ko dañuy sart daal la ngay teg sab jë boo ci tegee sab jë mu ne degg lu mel ne jal wëteen moom nga xam ne boo ci ne woon tegg sab jë du def degg moom day foddeta ka foddetaat moom du baax na nga moytu itam laxaar sa kaala wala ab morso ci sab jë ndax li muy wax nii mooy fa nga teg jëba ca suuf moo fekk ab sajaada nekk fa wala basan wala nga lem sa kaala teg fa sujjóot ca waaye dañuy bañ nga la xaar dara ci sab jë mu dox diggante jëbi ak la nga xam ne ca nga ko war a dëpp ca ba ngay sujjóot wala mu yekkul nekkut shay'un dara xalaaman di war koo xam ne xalabaxoo not na ko xëy un wàccu kazaaka naka noonee xalasun ngall yaa talabatan yéen way sàkku
bu ko am waccu dikkalee ci julli gi ba am ngal mooy rek dafa lekk lu bari ba bu sëggee rek bàq gu fees gi ba ëpp tax am luy génn ci moom ca lam lekkoon ba lam naanoon loolu mooy gal. takk-takk bi mooy bu fekkee ne wàccu ma mbaa ngal ma dafa néew te itam laab boole ci laab mooy wàccu ma mbaa ngal ma soppiku wut na meloon ba mu koy lekk rek noonu la mel ba tey te itam wënnu ca dara ci gannaaw ba mu ko mënee yàbbi yett yi bu ca tasee julli ga baax na dara sikku ca mooy wàccu ma laab na te itam bariwut te it wënnu ca dara gannaaw ba mu ko mënee yàbbi ñett sart yooyu ngay sart mooy te wàccu ma yàq julli ga mooy te ngal ma yàq julli ga. nga seetlu ne wàccu ma mbaa ngal ma rëccu ko nga xam ne tëyu ko ci la ñuy wax loolu waaye bu fekkee ne moo tey wàccu ma wala moo tey ngal ma julli ga day yàqu. wa sahwu ma'mumin juumuk maamoom baa nga ne jamoojuk maamoom la daq ci daayin fa agroy yaxmiluhu dana ko yenu al imaamu ilimaan ba xayrul jaa'i ndare aji dikke mbaa nga ne xayral jaa'i ndare aji dikke bi naqsi fardin ci wàññi farata min salaatihi ci julleem ga fala yaxmiluhu du ko yenu al imaamu ilimaan ba an hu walis ko musjalan ak lu mën di doon. maamoom mooy ki nga xam ne am na ku koy jiite lépp lu mu def loo xam bu doon moom dong ñu digal ko ca sujjóot xabla salaam ba baxda salaam ànd gam àndu ilimaan day tax ñu ne ko mën ngaa bàyyi sujjóot ba sa ilimaan gàddu na ko. waaye nag loo xam ne mëni su ko sujjóotal mel ne wàññi farata mbaa wàññi baraka moom su àndeek ilimaan def ko itam ilimaan du ko mën a gàddu faaw da koy def. daañu leeral nag ci way ci topp su ilimaan rukkoo ba jàll te mu rukkoogut mbaa mu sujjóot ba jàll te mu sujjóotagut nu muy def waaye moom daal farata moom ilimaan du ko mën a yóbbaaleel kenn ab ràkkab limit noonu. loo xam ne daal bu doon moom dong bu sujjóotee xabla salaam mbaa baxda salaam daal lañu wax ne su àndeek ilimaan gàddul na ko du jar muy def xabla salaam ba mbaa baxda salaam ba. wa in saha ndem jóom na aw yeeqa wala gàllankooreef man ka nga xam ne xadi tasaaroy na aw annahu wala naka moom na asa gëmentu na andi rukkoo yi walis rukkoo wax wate moom fistalaati nekk na ci julli ga xayrul ula lu dul ràkka ba jëkk fa xukmu xoo kon atteem ba jalaa feeñ na xukku may ni mbir mu muy ñaari atte indahum fa ñoom fa in raja ndem yaakaar na ay yudrika mu joti al imaama ilimaan ba xubay la rafxir rasi ci njëkk yëkkati bopp ba yaa xulaaman yow as ngóor min sajdatin bàyyi ko ci ab sujjóot saaniyatin bu ñaareel fa yar kaxan kon na daldi rukkoo waleel xaq te na joti al imaama ilimaan ba ku nekkal muttabi'an di aji topp. ama isa lam yatt maa ndaal ndéem xemi mut idraakaxoo ak jotam tarakaxoo mu bàyyi ko summa tabaxa topp mu toppi al imaama ilimaan ba summa qada topp mu fay mawdihaha ci bérébam ba ba'da salaami imaamihi ci gannaaw salmalu ilimaanam rakxatun rakk oxra baneen yaa xulaaman yow as ngóor. bu àndeek ilimaan mu lay jiite mu rukkoo nag ba jàll teew jotagoo rukkoo dafay sabab nag mooy xëy na dangaa xawoon a gëmmentu mbaa mu xat sàppe si ñu buuxante yow ba ilimaan rukkoo ba siggi te yow jotagulaa rukkoo wala sax dangaa fàtte woon ne ci rukkoo lañ toll sam xel faay ko ba ilimaan rukkoo ba jàll. lu mel noonu dañuy seet ba xam booba rakk nga njëkk a fekk ci julli ga wala déet. bu fekkee booba nga njëkk a fekke moom say boo daldi dabi ilimaan ja fa mu toll rek bul jéem a def rukkoo boobu nga xam ne moom la la rawe. da mel ne rek ku ñëwoon ci rakka
fekk mu rukkoo ca ba siggi nga xam na ngay kàbbar ànd ak moom te doo wàññiwaale booba rakka bi rakka say boo def ko noonu mu des nag bu fekkee jotal nga am ak moom benn rakka mbaa lu ëpp benn ba noppi nag lii dal la kon dañuy seet bu fekkee ilimaan ba ak julleem dafa yéex ba nga xam ne mën ngaa gaaw rukkoo teg ca la ca topp dabi ko balaa siggi ca sujjóotu ñaareel ba kon loolu baax na nga daal di gaaw rukkoo teg ca la ca topp gaaw dabi ko bala moo siggi ca sujjóotu ñaareel ba soo defee ne loolu doo ko mën nag ndax de ilimaan bu xaw a gaaw boo fi jekkee bëgg rukkoo teg ca la ca topp rek dana fekk moom mu siggi ca sujjóotu ñaareel ba jàll kon saye boo far dabi ko rek fa toll nga ànd ak moom te jàpp ne booba rakka raw na la bu ilimaan sëlmalee nag nga daal di indiwaat booba rakka mel ne danga koo fekkee wutoon du aajowoo nag ngay sujjóot baxande salaam ndax li nga ànd ak ilimaan lay tax nga sujjóot baxande salaam daal mooy ngay sikki sàkk ba xam dangaa jekki woon jekki dabi ilimaan fa mu toll am dangaa defan rukkoo ba noppi gaaw dabi ko balaa yëkkati boppam ci sujjóotu ñaareel ba bu fekkee xamatoo loo ci defoon daal moom kon bu indee rakka boobu ba noppi na nga sujjóot baxde salaam wa in saha ndéem juum na bu ci saayin boroomuk roy ani sujjóot yi wala sujjóot aw ànd ko wala naka moom zooxima boo xanteef naag moom wala ñu raj lonte ak moom aw xad naxasa wala mu gëmentu xatan taqala ba toxu imaamu hoo ilimaanam ila rakxati jëm ci ràkka ba al uxra ba ca des sajadahoo kon mu sujjóot ko mustaajalan mbir mu muy lu ñu gaawe wala mustaajilan mbir mu muy aji gaawe ko in raja ndeem yaakaar na darkaxoo ak jotam xabla rukoo ci njëkk rukoo xolima bopp xameef na ko wa illaa ndéem yaakaaru ko fakkama taqaddama kon naka mu jiitoo woon rek waxay suma xabaa fu mu fi faye nag rak xataxoo rakkaam ba fala alayhi di ko war a yes jure mu sujjóot fii maa ci la nga xam ne nuqi la toxaleef na ko illaa bi shakkin bari mu ànd ak sikki sàkk fii rukoo en ci rukoo aw sujjóot ni wala sujjóot fa innahu naka moom yes ju doona sujjóot baax du ci gannaaw sëlmal ba yaa muridan yow ab taalibe bu fekkee ne sa ilimaan dafa sujjóot ba jàll te yow sujjóota goo la ko waral nag mën naa mooy sa xel moo ko faay maanaam dangaa teewluwutoon fañ tollu ci julli ga ba ilimaan weesu sujjóot ba te yow defagoo ko mbaa boog sàppi saa xat ñu buuxante yow ba ilimaan sujjóot ba jàll te yow sujjóotoo mbaa boog nga xaw a gëmmentu xaw a nelawaale bu sax nelaw yu diis waaye xaw ngaa gëmmentu ba ilimaan sujjóot ba jàll te yow defagoo ko ba ilimaan jàll ca rakka ba ci sës kon dañuy seet su fekkee ne yaakaar nga ne mën ngaa sujjóot dem dabi ko ca rakk boobee mu taxaw balaa rukkoo ba siggi kon nga daal di gaaw sujjóot def na mu jaadoo daal di koy dabi balaa rukkoo ba siggi ca rakk boobee mu taxaw soo yaakaaree nag ne loolu mënoo ko ndax day ilimaan ju xaw a gaaw boo fi jekkee di sujjóot rek moom dana fekk rakk bee mu taxaw mu rukkoo ca bu siggi kon say boo rek bàyyi sujjóot ba fekki ko ca taxawaay ba rek ànd ak moom te jàpp ne rawe na la booba rakka bu ilimaan sëlmalee nag nga daal di koy fay kon nag ba ilimaan rukkoo ba weesu rukkoo ba te yow maa moom defagoo ko ak ba ilimaan sujjóotee ba weesu sujjóot ba te yow defagoo ko ñoo bokk àtte ci ndegam mën laa gaaw def rukkoo ba mbaa sujjóot ba door koo dabi ba da ngaa jekki-jekki rek fekk ko fa mu toll kon wax ne bu ilimaan sëlmalee da ngay indi ab rakka fayee ko boobee xamal ne
day mel yokk nga sa julli waaye du aajo ngay sujjóot ba'da salaam lu may nag ngay sikki sàkka xamatoo loo defoon da nga nattable ci dangaa jekki woon jekki dab ilimaan ci fam toll am dangaa defoon rëkkoo ba mbaa sujjóot ba gaaw door koo dabi xamatoo loo ca defoon bu fekkee xamatoo loo defoon ci yooyu yaar te gis nga ne def nga li gën a wóor mooy fay ab rakka mu wecc ba maan sëlmalee kon gannaaw boo fay rakka boobu na nga sujjóot ba'da salaam wala mu yekkun nekkut shay'un dara xalaaman di war koo xam ne xattala rey na ka aqrabin lu mel ne jiit xasadoo jut dëgmal si na ko fa taaqilan na nga xellu maalam yettaw wil li feeg yàggalut fi'lahu jëfam ja aw lam yemel wala li feeg jéngut maanaam moyut an xiblit walis xibla fal xataxu kon dagg julli ga xoqi la xelloof na ko min sàmm ca foofee kuy julli lu mel ne jiit mbaa jaan dëgmal si ko mu daldi gaaw rek rey ko nga xam ne diirub rey ga yàggut te itam moyut xibla deful dara loola dara nekku ca waaye nag bu fekkee jéem gaa rey jiit ja mbaa jaan ja mbaa loolee ku nuru dafa xës yàgg mbaa bokk mu xës mooy xibla ca loola kon julli ga yàqu na ko daggate tàmbaliwaat waqul waxal li man ñeel koo xam ne fii kaw ni yi nekk na ci ak nekkam fil witri ci wetar aw taaniyati shafhi wala ñaareelu safa istiraabun sikki sàkka ne ko xad rawaw net li nañu jaalaka sag def tii bi li ràkk taaniyatan mu dib ñaareel li shafhi ñeel safa ma a sujoodin ànd ak sujood ba adahoo ci gannaawam fi sharhi ci yoon suma alayka topp war na la ba ada zaaka ci gannaaw loolee alwitru wetar kama nassa ni ki yaxale bi ci moom alfaqihu aji dégg ja fiq alxibru kay fóore koo xam ne da doon def safa wetar dem nag ba yàgg muy sikki sàkk ci ràkk bi mu toll wetar la nga xam ne kon noppi na ci safa ba nekk ci benn ràkk wetar wala ci safa rek la nekk am na ca benn ràkk ba nekk ca bopp ñaareel ba li muy sikki sàkk daal mooy safa moom ñaari ràkk la wetar di benn mu dem ba yàgg na xamatut dafa noppi ci ñaar ràkkay safa ba ràkk bii mu taxaw moom moo di ba wetar wala ci safa rek la nekk am na ca benn ràkk ba nekk ci bopp ñaareelam waaye xamu ca lu wóor kon na jàpp lu gën a wóor mooy ci safa rek la nekk te ràkk bii mooy ab ñaareelam su ko àggalee nag na sujjóot ba'da salaam toroxale ko saytaane door a jóg nag indi ràkkab wetar waqul waxal li man ñeel ka nga xam ne takallama wax na bayn xamaa seen diggante li sax wi ngir juum ne ko lâché edit dara lésima muy war xale ka ci yow wa in yekkun dem dafa nekk nag gat takallumu gi léegi wax di ci tey fa huwa kon moom makruh lu ñu sibla la daaman fa ña nga xam ne alimu xam nañu diggante safa ak wetar dañuy sib nga di fa wax ci loo xam ne yaa ko tey dañoo bëgg rek safa ak wetar jokkaloo boo jullee ñaar rakkay safa teg ci wetar fa saasa bañ faa wax dara mu ne nag soo waxee ci diggante boobu wax joo xam ne yaa ko tey def nga lu ñu sib de sax bu fekkoon ne teyoo ko woon njuumte rek a tax kon duñ ko sib tax juum rek a tax nga def ko ak lu ci mën di am nag moom du tax su jóor war la ca mbaa dara wa mudrikun aji jot aqal lu yées min rakhatin ci benn rakka ma imaamihi ànd ak ilimaanam wa kaana te mu nekk mas bu xandiku ñu raw sharaxa ko tàbbi na ci julli ga in sajada ndem sujjóot na alqabli sujjóotub xabla awil baadi wala sujjóotu baada maaxoo ànd ak ilimaan fa batalat kon yàqu na salaatuhoo julleem ga nil te yàlla na nga am as-saxaata yaatug wërsëg yàlla na nga am yaatug wërsëg daane lu yewi la laakin waaye isa adrak ndem dab na mooy ndem jot na maxu ànd ak ilimaan rakxatan rakka kaamilatan bi ajmat aw rakxatayn wala ñaari rakka faraxa na nga sàmm sajada kon mu sujjóot xabli yëm sujjóotub xabla maxal imaam yi ànd ak ilimaan wa axarate mu yeexe albaadiya sujjóotub baxda lit tamaami ba ca mat ga wa yasjudu tamit sujjóot wa yasjudu ba'dama sallama ci gannaaw ba mu salmalee fa in xaat fa ndéem jiyoo naag loolu
amidan mbir mu muy aji tay ko fa butlaanun kon loolu yàqu julli la jokki na gog miineef na ko. boo àndeek ilimaan te fekk mu raw la dañuy seet la nga am ci julleem nu mu toll su fekkee ne matul sax benn ràkka li ki yow ci ràkka bu mujj ba rek nga ñëw te fekkee woo jàpp ca wóom ya kon yow fekkee woo ci julleem dara bu dee sujjóotu xabla mbaa sujjóotu baxda sa yoon nekku ca boo sujjóotee ànd ak moom rek xabla mbaa baxda sa julli googu day yàqu loolu nag lu mën a am la ndax mën ngaa ñëw fekke ràkk bu mujj te fekke woo rukkoo ya ilimaan di sujjóot xabla salaam nga daal di ànd ak moom ba mu sëlmal nga door a jóg jàll julli ba mu àgg mbaa boog bu dee baxda ba ilimaan sëlmalee bay def baxda nga ànd ak moom loolu lépp ndegam amoon ci julleem lu mat benn ràkk rek sa julli googu du baax boo xasee fekkee nag ci julli ilimaan ràkk bu mat mbaalu ko ëpp moom fu ñu ko digalee sujjóot rek xabla mbaa baxda xamal ne yow it digal nañu la ko waaye nag am na teqale ndegam dalaa raw bu dee sujjóot xabla salaam maanaam sujjóot njëkk sëlmal da ngay daal di ànd ak moom ndax yéen a yam ci kenn ci yéen ñaar sëlmalagut waaye nag bu sëlmalee moom bay def baxda salaam te fekk yow mu raw la da ngay bàyyi ba fay lam la rawee ba sëlmal door a def nag baxda salaam soo ko tayee nag mu raw la ba noppi muy def baxda salaam nga ànd ak moom daal di koy def rek boo jàllee àggale ko itam julli ga moom yàqu na su fekkee nag ba nga àndeek moom ca baxda salaam ba njuumte rek a tax waaye duloo tey kon sa julli baax na waaye boo jullee ba àggal na nga defaat beneen baxda salaam kon nag nga takk foofu ne julli ilimaan boo ci xasee fekkee rek benn rakka bu mat kon sujjóot bi ñu ko digal rek digal nañ la ko doonte sax la mu la rawee ca la juume woon nga xam ne yow fekke woo njuumte la sax du tee rek sujjóot bi ñu ko digal rek digal la ko yow itam bu dee xabla nga ànd koog moom bu dee baxda nag nga bàyyi ba fay lim la rawee door a def nag baxda salaam waxul waxal li mas booxin ñel ku ñu raw xaraaxu ko gaar na ko baxdahoo ci gannaaw ilimaan ba saxwun jamuuj mbaa nga ne njuumte fa anta yow kal musalli yaa ngi mel ni aji julli ja waxdahoo moom rek bu ilimaan sëlmalee fekk nag mu raw la ba nga jógee bay fay la mu rawe woon nag nga juum ca mu ne kon la nga ca juum seetal noo koy defare nga defare kona ndax ilimaan moom la nga ànd ak moom rek kat la gàddu waaye gannaaw boo jógee bay fay yaag kuy julli moom dong ñoo yemoo ci boo juumee rek seetal lay la ci digaloon nga def ko ca wa in taratta ba ndeem toftaloona alal mas bokki ci kañu raw min imaamihi tukkee ci ilimaanam mujibu ba'di yin aji waral sujootu ba'da yaaxin nu boobu dana gaar muy boobu dana feeñ wa qabli yin ak aji waral sujootu xabla min nafsihi ci wàllu boppam fal qabli kon sujootu xabla yu jisifoo dana ko doy kama ataa naka mu dikkee fi naqli ca toxal ga soo àndeek ilimaan mu raw la ilimaan amee sujootu baxda salaam dañu wax ne sa ilimaan moom sujoot bu ñu ko digal rek digal la ko ndegam xas nga am ci julleem lu matub rakka ba ilimaan sëlmalee nag ba nga jóg bay fay lam rawe woon nga wàññi boo xam ne li ci digal yow it xabla salaam mel ne kon xabla ak baxda tase na ci yow baxda bi ci sa ilimaan la sababoo xabla salaam bi nag ci sa wàllu bopp la sababoo mu ne kon day mel ne rek yow mu dolli wàññi woon ci wet ñu waxoon la ne la da ngay def rek xabla salaam mu doy
fii itam bi nga xamee ne lee ilimaan moo tax ñu digal la ko lii sa wàllu bopp moo tax ñu digal la ko da ngay def rek qabla salaam mu daldi doy. wa man zakara ku fàttaliku rukkoo xam rukkoo fi sujoodi ca bam nekkee ci sujood rajaxa mu dellu qaa'iman mbir muy aji taxaw xalaamaa ci kaw li nga xam ne suxira siiwaleef na ko wa yustahabu te def na sopp an yu'ida mu baamu shay'an dara min al qiraati ci jàng ma ca njàng ma wuqiita yàlla na fegaleef la alxaya génn ci lislaam arriddatu murtat maanaam génn ci lislaam ndax daa xaw a nuroonteeg wàccu baatu alxayu moom ci cosaan wàccu lay firi waaye génn ci lislaam day mel ne ku seexoon lislaam wan wëlbatiku wàccu ko yàbbi ko tumba isaa rajaxa topp ndem dellu na qaa'iman mbir muy aji taxaw rakkaxa mu rukkoo wa sajada te mu sujoot al ba'di sujootu ba'da salaam min saydin ngir ndolleen waqaxa lool tàbbi na ku dem bay sujoot fàttali ko ne yow kat rukkoo woo kon na ngay dellu ba taxaw jonn te it boo delloo ba taxaw jonn ñu sopp nga jàng dara lu bokk ci alquran tam bañ a doon fatiha ndax fatiha dañoo taamuut ku ko baamu ci benn rakka kon na jàng ci alquran aw saar mbaa leen lu bokk ci alquran lu bokkul ak fatiha rek doora rukkoo ndax dañoo sopp rukkoo bi faaw mu topp am njàng loolaay lañ ca sopp bi nangu nag mu siggee ca sujjóot ba tolloog ay bëtiwoom daldi jàpp ci bëtiwoom faaw rek dana dem ba taxaw jonn moom bu baamul dara ci njàng ma it door a sëgg rukkoo ndax rukkoo bi ku koy def da nga war bàyyi ko ci taxawaay sëggal ba muy sëggal rukkoo ba mënta ñàkk wa man nasi ku fàtte li sajdat ñel ab sujjóot wa waqaxate tàbbi dikraahu fàttalikoom nga min ba adil xiyaam yi ci gannaaw jóg ga taxaw rajaxa kon mu dellu ilal jëloo si jëm ci jataay ba saajidan mbir muy aji sujjóot in lam yakun ndéem nekkutoon yajlis di toog xabloo ci ak jëkkam la daaman fakk nga xam ne xadd fàttu na xellu na su fekkee da ngaa sujjóot benn sujjóot daldi fàtte ba ca des ba nga jógee nag ba taxaw nga fàttaliku ne yow kat benn sujjóot nga sujjóot te ñaar nga waroon a sujjóot kon boo delloo da ngay toog toogaay bi nga xam ne moo daa nekk diggante ñaari sujjóot door a def nag sujjóot bi nga xam ne moom nga fàtte woon lu may nag mu wóor la ne ba nga sujjóotee benn sujjóot ba toogaatoon nga ca diggante ba door a jóg taxaw sujjóot ba rek nga fàtte woon waaye toogaay ba war a nekk diggante ñaari sujjóot moom defoon nga ko kon boo bàyyi ko ca kaw xawi ko da ngay jekki-jekki sujjóot rek wa in nasiita ndem fàtte nga sajdatay ni ñaari sujjóot yaa ari ba ne aji xellu fa xurra na nga rot saajidan mbir mooy aji sujjóot wala tajlis te bu toog tu sib kon nga jëm jóg ga wala tasjud na nga sujjóot nag al ba'di sujjóotu ba'da salaam fi jamiihima ci mboolem li nga xam ne dakartuhoo tudd naa ko min ajli saydi ngir ndolleen xolli ma lool xameef na ko soo fàttee ñaari sujjóot ñëpp ba dem ba taxaw nag door a fàttali ko ne yow kat ràkk bee nga génne léegi defaloo ko benn sujjóot kon boo xawee ko ca kaw ba agsi da ngay jekki-jekki rek sujjóot waaye doo toog ba àggal door di sujjóot ndax foofu amul toogaay da ngay jekki-jekki rek sujjóot benn sujjóot toog ca diggante ba daal di sujjóotaat sujjóot bi ca des door a jóg nag jàll muy nag ba nga fàttee benn sujjóot te dellu defiwaat ko ak ba nga fàttee ñaari sujjóot ñëpp te dellu defiwaat leen bu julli gi àggee na nga sujjóot ba'da salaam ndax foo ko fekk rek dolli li moom xam nga ne am na ca wa in tazakkarta ndéem fàttiku nga as sujjóoda sujjóot ba almansi ba di buñ fàtte yaa dal musalli yow jili aji julli ba'da rafi ra's ci gannaaw yëkkati bopp ba mir rak'ati bàyyi ko ci ràkk ba allati ba nga xam ne taliha dana ko topp fam di kon na nga wéy xalaa salaatika ci sa julli bi qawlil mardi ci wax yi gañu gërëm ay li mu ci namm laa takun bul nekk jaa yéen di aji dikke bi des sujjóodi ci bile sujjóot ba li fi nekk alqiha na nga ko wacc wa sitta nga dolli rakxatan ab rakka baaniyan mbir mu koy aji jokk wax judante nga sujjóot xablahoo ci njëkk salmalam ba li naq si ngir wàññan waqaxa lool xew na maxa siyaadati ànd ak ndolleen wala ànd ak dolli
takun kon nga nekk muttabi'an di aji topp haza lii lépp nag iza zahara mooy ndem feeñ na fil oolayayni ci ñaar ràkk yu jëkk wada zakkara te mu fàttaliku ba'da saalisatihi ci gannaaw fas ràkkab ñetteelam ba amma iza lam yakku ndaal dem nekkut fii maa ci ñoom ñaar maxan boole seen falees jut kon na sujjóot alba'di sujjóotu ba'da salaam fii maa ci la nga xam ne sumi at déggeef na ko aw kaana wala mu nekk sax min huma ci ñoom ñaar ràkk njëkk ña wa zakarahu te mu fàttaliku ko qabla xaqdi saalisatin ci njëkk fas ràkkam ñetteel fal ba'di kon sujjóotu ba'da salaam moo koy war ida ngir lam tafut rawut suuratuha saaram wa walal julloosu du caagéenu cataay ba laakin na di waaye mi le masala daqiiqatun aji sew la li man ñel ka nga xam ne yaqiisu dana ko xiyaas masala mi bari na téere fiq yu ko indi mooy kii julli jóom ba fàtte farata ci ràkk bi te yéex koo fàttaliku ba jàll ci ràkk ba ci sës baru koo ca ba siggi nga xam ne kon fàtte na farata ci ràkk ba jàll ca ba ci sës ba booba fasu kon du mën a dellooti def farata jooje ca ràkk ba mu ko fàttee kon li wax baaniyan mbir mu ngay aji jokk googu mooy da ngay jàpp ne ràkk ba nga bàyyi woon farata te def farata ja wees bokkatul ci julli gi ba sës ci moom rek na ko wecc taxawaayam loolu moo tudd albinaawu jokk ni kii ràkk bu njëkk ba ca la fàtte woon sujjóot bi dem ba ca bopp ñaareel ba baru koo ba siggi door a fàttaliku ne